Baol Média weesu na rajo muy YouTube wala Facebook image bu set te leer te méngoo ak jamono foo mën di nekkee ci biir réew mi ba bitim réew Baol Média FM moo nga ca biir Baol Média FM image bu set te leer ci déglu bu set te neex ànd ak qualité son bu amul fenn Baol Média daal lii da ko def ngir bégal ay auditeurs am ba ci ay auditrices am waaye ba bitim réew ñu mën a xam ne rajo bi mooy rajo bi askan bi taamu. Baol Média FM 88.5. ñëwaat. salaamaaleykum Cheikh Bara. waaleykum salaam wa rahmatullah. mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax. aywa ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet yi ñu ñëw ak yow ci li nga xam ne moom nga ñu bëgg a andil. waaw maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp. ci Solution TV di nuyu El Hadj Sanjog ak Baye Assane ak mboolem ñi nekk ci kër gi ñëpp rek ñoo ngi leen di nuyu bu baax. mi ngi noonu Cheikh Bara kon di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci Walf TV ak Solution TV ñu mel ni dafa am yu ay loo bëgg a wax ay mbir yoo xam ne daal bëgg nga koo wax ci réew mi ak it loo xam ne xëy na dafa concerné sa jëmm lan la. waaw tey man maa sàkk woon intervention bi pour am lu ma waxtaane ak sénégalais yi loolu moo tax ma amal jataay bii loolu nag li ci jëkk mooy ku nekk gis na fan yi yëpp mën naa koo tudde acharnement wala lu ñuy préparé ci sama jëmm yenn yi yéen a ngi koy gis ci télé bi ak ci réseau yi moo nekk nag loo xam ne dama dem ba jàpp ne lu ma war a génnal sama bopp la waxtaan ko ak sénégalais yi pour ñu xam parce que dama am xabaar wala sax mën naa wax njortu waaye ba dem ba nekk xabaar ci man que ne dafa am nit ñu may topp bëgg a jël suma bakkan wala ñu bëgg a dal suma kaw gaañ ma physiquement loolu nag ay firnde yu bari laa ci am naa ko génn fii waxtaane ko wax ko sénégalais yi pour alerter leen ak jël leen témoin ngir ñu mën a xam maanaam li muy xew lan la allo. après si génn assemblée nationale gi la wala loolu lu yàgg la. waaw dama la déggul woon pour man sax son bi dafa dagg. xam nga dama am problème man personnel ak ku ñuy wax Mimi Touré. problème personnel bi mi ngi tàmbali ci depuis mu jël benn xaritam bu ñuy wax Moustapha Ka fexe ba def ko OFNAC ñu ne appel à candidature la man ma xam Moustapha Ka ma génn dénoncé ko loolu dafa nekk lu ko naqari lool man ak moom dañoo bokk ay nit bokk ay xarit xamante bu yàgg kon donc man lu mu wax rek dinaa ko dégg en général nëbb ko sax wax na ay nit carrément que ne moom li ma wax neexu ko bi ñu ci jógee problème bi dëgg nag dañ ko bëgg a mbubboo rek ci émission sama li ma wax keroog ci hémicycle bi mais du loolu mi ngi tàmbali keroog sama émission bi ma def Walfadjri ma wax ne Mimi Touré dafay sàcc xaalis parce que dañ ko jàpp ci 2 milliards yu ñu ko épinglé wax boobu ma wax foofu ci Walfadjri bi mu jàllee bi wax na ay nit ñu wooma que ne li nga wax bu ko waxati parce que Mimi Touré nangam ma ne leen dinaa ko wax loolu nag moom la ma jàppal bi ma demee assemblée nationale barki démb def fa intervention bi ma jógee ci intervention boobu boo dee xool bi ñu xëyee ay yu bëree bëri yoo xam ne da ngay xam ne ñii dañ leen a fay pour ñu préparer askan wi ne leen Cheikh Bara dafay attaquer président de la république daf koy wax nangam te wax ji du man ak président dëgg du man ak président yow sooy bu xam nga ne yow amul dara lu ma wax président loo xam ne lu garaaw la amul bu fekkente ne ay affaire de bébé de l'année la ñuy wax loolu ñoom ñiy wax doo gis kenn wax ba cité loolu parce que xam nañ ne loolu lu oyof la ak acharnement bi ñuy def ci suma kaw dañuy wax rek non li muy wax président ëpp na président dañ koy wormaal président nangam te sooy bu
président de la muy Macky Sall gis naa waa seen TV saaga sax ñi gis man ay saaga ak yooyu man faalewuma ko sax mais saaga sax gis naa ñi di ma ko def di saaga Fafana gis naa ko mu saaga ma kanaan non ñoom ñëpp iwite Cheikh Yérim li ñuy wax président te Bougane Gueye mii seen patron musul jaar ci turu Macky Sall Ibou Ndafa rek la ko daan wooyee te Ibou Ndafa caricature la parce que Macky Sall dafa am yaram amoon mbër mu tudd Ibou Ndafa mu biir bi réyoon mu koy caricature naan ko Ibou Ndafa dafa tax kenn mas a jóg naan Bougane Gueye li muy wax président bërki démb Bougane Gueye wax na fii Diomaye ne ko président wu xuus ña ak xuus maa ñàpp nga ba man maa ko doon tontu naan ko yow kër bi nga jóge ay juuti sax la leen tuddee ay daggkatu juuti loolu lépp ay moolo yoo xamante ne ci ëttu politique bi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi bu dee Abdou Diouf mi ko fi jiitu da daan dégg Moussa Foras di wooyee jabaram madame Moulin parce que Moussa Foras bi caricature la woon ndax lim njool jabar ji gàtt ñuy wax madame Moulin bu dee Ablaye Wade mii waa TFM yooyu nga xam ne ñoo gën a yanu wax ji xaw ma kan moo leen fay pour ñu yàq ma parce que dafa am lu ñuy préparé dañoo bëgg bu ñu indee askan wépp wax leen na Cheikh Bara dafa saaga président dafa ëppal dafa réew day xaste day saagawaate ba sénégalais yi nangu loolu li ñu bëgg a def ci man buñ ko defee askan wi dañ naan man maa ko teg suma bopp loolu moo waral acharnement bi mais TFM ñoom bi Y'en a marre te booba Youssou Ndour mi ngi bokk ci Y'en a marre mi ngi bokk ak ñoom mouvement bi ñuy jël keesu néew teg ko fii TFM def ko direct ci télé bii 2011 ñu jullee kees gi dem di ko robi daal ne Ablaye Wade moo dee moom la ñuy suul xanaa Ablaye Wade du woon président de la république bërki démb ba dara gaje ga toogul foofu ci TFM saaga PM saagaati ko bañ woo ko ci yoon Doudou Wade bërki démb toogul foofu ne président de la république bi ab jakarta man la dañ ko war a armée bi daf ko war a nangu nguur gi ci moom bañ woo ko ci yoon Moussa Diop bërki démb lañ ko teg foofu ci seen plateau bi lan la wax ci premier ministre bañ woo ko ci yoon ah TFM kañ lañ respecté président ñoom bay tax bis bu set ñi ubbi def ay édition spéciale Baara Ndiaye li muy wax Daouda Mine gis naa ko bari démb bi mu waxee ne Baara Ndiaye propos mi ndaw si daf ko ne ban propos ngeen koy reproché ban propos amul lu mu wax mu ne non propos yi bari na léegi nag loolu dama koy jiital rek pour wax leen ne bu ñu gisee loolu ay élément de langage la yu ñu jox ay nit sant leen ko ne leen toog leen ci plateau yi ngeen wax ne Cheikh Bara Ndiaye ku réew la Bara Ndiaye day dépassé président Bara Ndiaye respecté wul président bu ñu waxee wax ba loolu nekk luñ dugal ci bopp askan wi ba loolu dugg ci bopp askan wi su boobaa nag am na lu ñuy préparé ci man li ñuy préparé ci man nag li ma ci mën a wax pour l'instant mooy fan bërki démb suma waa koñ bii man gisuma leen de mais suma waa koñ ñii ma dëkkal samay dëkkandoo ñoo ne ma ñeenti 4x4 ñoo ñëw ci koñ bi ñaar taxaw ca koñ bële ñaar taxaw ci beneen côté bi jàkka ji féete 5 heures du matin li ma jàpp nag ñi ne taxaw nañ fi lu yàgg doog a dem li ma jàpp mooy dañoo njortoon ne dinaa génn ci kër gi dem ci jàkka ji parce que man bu may dem ci jàkka ji man kese may génn dugg ci jàkka ji ndax suma kër dafa am jàkka mais da ngay jaar ci mbedd mi laay génn dugg jàkka ji ñu taxaw foofu lu yàgg doog a dem deuxième bi nga xamante ne am naa ko mooy am na koo xam ne ci coalition Diomaye la bokk bind na ci page Facebook am ne député garabu bi bientôt il va mourir donte masqué na ko dolli ci politiquement mais bientôt il va mourir la bind bi mu toogee tuuti supprimer waat poste bi su fekkoonte ne ci politique rek lay wax lan lay supprimer poste boobu mais dafa supprimer poste bi mais capturé nañ ko ba am naa ko mi ngi nii ak man même personne boobu bind ne le député garabu il va mourir même personne boobu jeudi bi ma waree ñëw Walfadjri te finalement ñu mujj fomb émission bi ñëwuma moom ay 16h ci bëccëg ay 16h heure bi ma daan enregistré émission bi moom woo na ab journaliste bu nekk foofu ci kër gi ne ko Cheikh Bara ndax ñëw na lu tax ñëwul tey émission journaliste bi ne ko yow kooku loolu loo siy laaj lan moo ci sa yoon ba ngay laaj te ndax ñëw na wala ñëwul journaliste boobu moo ma informé ne ma diw moo ma woo di laaj est-ce que ñëw nga wala ñëwoo ba may wax ne ma yow boo ñëwatee di ngay taxawee si buntu kër bi bu ci taxawati parce que lii wóorul
même personne boobu moo dem bind ci page Facebook am ne le député il va mourir bientôt loolu nag bu amee xam naa loolu lan la mooy Mimi Touré ci boppam moom moo bëgg a jël suma bakkan te loolu su ma ko waxee man xam naa fu wóor fu ma ko teg te moom mooy yaayu Soham Bandiaky parce que moom moo nekk patron wu Soham Bandiaky moomu nga xam ne ñi ngi koy tudd ci affaire aussi Fulbert police suñu takk der yi ñu fi rayoon mi ngi ci kaso bi nii ñu koy topp ci rey ay nit te Mimi Touré nekkoon patron pendant 10 ans te ñoom ñaar ñoo bokk benn koñ dëkk Grand Yoff kon donc moom su taxawee démb bërki démb yëpp mi ngi yónni ay nit ñi may wax kanama propos yi ma wax assemblée nationale jëmee ko ci Mimi Touré bu ma ko waxaat parce que ñoom liñ mënta wax mooy man waxuma Diomaye dara su ma waxee bébé de l'année fekkonte ne dama ko ne bébé de l'année te jublu ci parce que Macky Sall man wax naa ko nit ñi daañ ko daan wax fii Soxna Batoor lan lañ jublu woon ci Soxna Batoor bi mooy bañ dañuy gis théâtre boo xam ne Soxna Batoor dafa bañ wujju ñu ne Macky Sall dafa bañ wujju kon mooy Soxna Batoor dafa tax Macky Sall masa tëj kenn ne ko da nga maa tuddee Soxna Batoor Diomaye Faye mi toog na ci plateau ñu ne ko Macky Sall est-ce que mën naa sañ sa mu ne ay mbabal lay sol dafa tax Macky Sall prisonnier ko ci loolu liñ mënta wax mooy Mimi Touré dafa def aveu devant public bépp mooy man bi ma ko waxee ne ko da ngaa sàcc xaalis ca télé ba bàyyi di ko wax loolu mais président de la république Bassirou Diomaye Faye moo waxal boppam ne madame la superviseure générale dafa ñëw ci moom am lu mu ko wax mu ne ko nanu muñ man nag li ma gëm mooy loolu ma ko wax moom la dem di wax ci président ne ko muñal ba keroog muy sotti wax boobu lay doon mais dafa taxaw ci kanamu président ne ko suñu lii ñuy def muy coalition bii ñu bëgg a taxawal ñi ngi koy xajamal te waruñoo nangu ko xajamal ne ko yaa moom armée yi nekk ci réew bi ndax yaay président conseil suprême yaay ministre yaay première magistrature conseil supérieur de la magistrature mais yaay chef suprême des armées kon am nga ay kaso am nga ay ngànnaay war ngaa mën a faj lii te am nga doole te fajal lii Mimi Touré moo ko wax loolu laa dénoncé ci assemblée nationale loolu moo koy bëgg a rey bu dee li ma wax Diomaye loolu du dara loolu du waxu dara ñoom xam nañ ko sax mais li ma wax propos yooyu Mimi Touré wax te ma wax sénégalais yépp ne leen sénégalais buñ fi rey Mimi Touré moo digal moo taxaw ci kanamu président de la république naan ko ngànnaay yaa ngi fi kaso yaa ngi fi fajal lii di ta xajamal suñu cere ji loolu la Mimi Touré mënul digérer te loolu dinaa ko wax te moom man xam naa ko Souhaïbou Mimi Touré su ma nee taxaw te li ma lay wax nii maa ngi goy giñ ci yàlla ak màggu sëñ Touba mi ma gëm ak weeru koor gii ma nekk Mimi Touré wax na ay nit ne leen Ousmane Sonko dinaa ko tëj kaso billaahi wallaahi fa mu jóge tànkam nag bay wax ne dina tëj kaso Ousmane Sonko moom xam na ko man xaw ma mais man moom li mu bëgg ci man xam naa ko c'est grave moom billaahi Mimi Touré waat na ci yàlla ci kanamu ay nit ne leen Ousmane Sonko moo ma bëgg a dugal kaso mais man maa koy tëj kaso te ci loolu lay liggéey nii wallaahi lazim waaw léegi foofu li ma doon laaj nga baal ma Cheikh Bara waaw léegi Souhaïbou man du ma dof ci kër dëkk bi laa dëkk kenn mënu maa jëw sama kër gii li fiy dugg gis naa leen li ñuy def sama buntu kër bi yëpp ñiy taxawaalu ci buntu kër bi ak lépp dofuma dara jotuma xam naa ko li ñuy préparé ci man xam naa ko te dama koy waxaat ko bu doon arrêté tëj ma kaso xam nañ ko niñ koy defee am nañ police mën nañoo yónni police mu ñëw mais li ñu bëgg ci man mooy liquider ma ba may doog a tàmbali wax ji nag première émission alerté woon naa ne feebaruma aw ma benn maladie jënd naa oto boo xam ne sécurité ci oto boobu la yam mooy oto bi président de la république di dawal moom laay dawal kon am na sécurité te aw ma benn problème dégg nga su fekkente ne nag dara jot na ma maa ngi koy interpeller président de la république na téye waa coalition boobu parce que Mimi Touré bu waxee ne ñi bëgg a xajamal seen coalition bi danañ ko lijjanteeg ñoom man maa ci jëkk parce que jàpp naa ne maay première personne bi njëkk a xajamal seen cere donc
li ma bëgg daal ñëpp xam ko mooy Mimi Touré ci jëmmi boppam moom nee na man du ma toogati ci plateau wala ma taxaw ci assemblée nationale di ko wax naan ko yow yaa digal président mu rey loolu lay bañ man jotewuma ak président dara. waaw léegi baal ma foofu Cheikh Bara li ma doon laaj mooy ndax yow amul négligence boo def depuis keroog bi journaliste bi taxawee wax ni Cheikh Bara yow li la war a dal la maanaam maa ngi la yërëm ci li la war a dal est-ce que boobu nga waroon dem def ay plainte am yoo def say avocat jóg nga teel ko lijjanti yoo xëy na est-ce que du négligence boobu itamit Cheikh Bara dafa bokk ci li indi mbir yi ba fii. ndax am na ku génnoon ni nag li la war a dal ci boppam daf la cee yërëm. ci loolu laa bëggoon a ñëw bi ma tàmbalee dénoncé yi may dénoncé ci ñoom moom Maimouna Ndour Faye man damay tudd tur nee na am na lu may waaj a dal te su ma xamoon li may waaj a dal moom yërëm na ma lool ci li may bëgg a dal loolu nag bu fekkente ne ñoom dañuy jël ay 4x4 di ko indi sama buntu kër 5 heures du matin di ma rëbb ci kan buntu jàkka ji loolu damay delloowaat ci lañ waxoon Mimi Touré moom ci boppam mi ngi yónni ay nit wax naa la ko mi ngi ne man bu ma waxati ne moom moo wax président ne ko na rey nit ñi te moom dafa man danaa ko wax de soin bi parce que man moom Mimi Touré dafa nekkoon ci wetu Macky Sall fa ñu mujje ci seen politique mooy rey plus de 80 morts mi ngi noonu génn na ca Macky Sall ba ñëw taxaw fee mel na bokku ci woon su ñëwaatee tey président de la république toog yow mas ngaa gis benn nit bu toog jàkkaarloog président ne ko am nga doole yor nga doole yaa am armée bi yaa am kaso yi lii di xajamal su ba pare na loolu bu si kenn wax dara man dama koy wax man nag sooy bu man jël samay arme mënut a weesu man lii may wax nii dem naa ba Touba samay kilifa fa la ñu nekk wax naa leen li xew lépp ak li ma gis lépp ak preuve yi may am yëpp bi ma noppee wax na ma ak ñi ma war a waxal ñëpp man loolu mooy suma arme man sëñ Touba laa yaakaar du ma ragal. Wil Sa Ndiogou mu ni est-ce que dem nga ci yoon. ci laa jëm si mais li jiitu mooy ma waxtaan ak sénégalais yi nga xam ne ñoo may liggéeyloo man su ma nekkee député askanu Sénégal ñoo ma fal pour ma nekk député nag dañ koo jox ay prérogatives muy wax ci kàddu làmmiñ askan wi askanu Sénégal ku nekk xam na ne am na lu leen naqari ba ca kanamu yàlla parce que ñoom liñ bëgg mooy naan respecter le président de la république président fii ku koy respecté ak ku koy ñàkk respecté amu fi ñun waxuma la ab président mais bépp doomu aadama li ñu Serigne Touba jàngal ca naa jox daayul aaji mooy respecté doomu aadama ngir bind gi nga xam ne suñ borom daf koo bind ñun Diomaye ba mu doonagul président lañ ko respecté séq ak moom lu ne ci àdduna teraanga ju nekk ñu séq ko moom man defal na ma teraanga man defal naa ko teraanga Diomaye taal na otoom ñëw sama kër gi ay yoon ma taal sama oto dem këram fi teraanga mën a yem mooy ñaw naa mbubb jox ko bu sol ko te loolu teraanga la ci man may ñaw naa mbubb jox ko te bu ko neexoon du ma wóolu du ko sol jël naa togg jox ko mu lekk tey jii yow soñ bu ma laajoon plat préféré Diomaye xamoo ko te man xam naa ko sama soxna togg na jox ko mu lekk kon loolu teraanga la man ba may respecté Diomaye du président de la république su demee ba nekk président respect bi day yokk waaye du wàññi waaye baax na trop président de la république lii xew nag dama koy wax moom xam naa ne yëgu ko waaye nag na xam ne boo jëlee risque na da ngay politique dajale ay politiciens yoo xam ne ancien système bi lañ Mimi Touré lim xam dong la lay defal moo nekkoon patron mook Sorem Bandiaki mi fetaloon Ndam Mbodj loolu kenn fàttewu ko ñi fi dee ñëpp ci dëkk bi li ci ëpp Sorem Bandiaki mii loxoom génnu ci commence par Sylvain Samb non moom moo ko joxoon kër gum dëkk moom Mimi Touré Mimi Touré moo joxoon Sorem Bandiaki kër gum dëkk ànd ak moom Sorem Bandiaki yor arme yi di def li muy def ci dëkk bi kon su taxawee tey garde corps am rek la ñu wax ni moom la de Cheikh Bara garde corps am rek waaye garde corps lu tax mu koy gardeloo reykatu nit noo koy defee garde corps da nga yaakaar ne kuy rey nit da nga naan rey rek dama koy reyloo nit ñi ak garde corps noo koy joxe kër ca ville mu dëkk ba léegi nii ma ngi ca kër googa waaw d'accord kon nag yaa ngi interpellé président de la république ak justice bu Sénégal ka daal am na ay député yu topp ngir bëgg a jël sa bakkan man
booy man nag sëñ Touba moom laa yaakaar, man yaakaaruma kenn wutumay garde corps. man bu ma xëyee jàng mat la bu sifaay, bu guddee ma jàng mat la bu fawsee ni tëdd. dégg nga ragaluma timit nag li may wax ni encore une fois man du ma ragal. Macky Sall jàpp na ma tëj na ma kaso ma def grève de la faim ba daanaka 10% moo ma teewoon na dee te terewul bi ma génnee sama engagement ci politique ak sama engagement ci ginnaaw Ousmane Sonko dafa yokk mais wàññikuwul. loolu ñëpp fekke nañ kon seen yii ñuy def man du moom ma mën a yàqal li may def. ñoom président de la république askan wi respecté la baax na de mais première institution bu ñu war a njëkk a respecté mooy askanu Sénégal. waaye yow nga dem ci sénégalais yi wan leen yar wan leen ay teggin dig leen ne leen ñii dañuy sàcc seen alal ñii dañuy def lii su ngeen ma jàppalee ba ma jot ci nguur gi dinaa leen defal nangam. sénégalais yooyu nekk surtout que diaspora di jël seen ay 100 millions di ko yónnee fii ngay jël di ci campagne di jëndi oto di la jox ngay campagne lu ne nga def ko ba nga dem ba falu loolu nga waxtaane woon ak sénégalais yi fasoo ko yéenee def li taxoon ñi fal la nga wan ko gannaaw nekk ci leneen nekk ci noonu sax ñi la faloon loolu de respect ci askanu Sénégal te dañuy demander nag nañu respecter sénégalais yi nañu respecter parole sénégalais yi. député dañ ko fal pour muy wax lii dinaa ko wax nag ba dee loolu mooy li may wax ñëpp dégg ko. assemblée nationale boobu ñu dem nag ne dañuy bind président assemblée nationale Mimi Touré moo la gën a xam parce que moom Farba Ngom taxaw na assemblée nationale traité ko sàcc ne ko jox naa la xaalis biñ ko waxee ne ko demal porté ko plainte daf ne assemblée la ko waxee kon mënuma ci dara loolu moom xam na ko. mais assemblée nationale majorité ba fa nekk dafa nekk majorité Ousmane Sonko député ya fa nekk député yi Ousmane Sonko lañu programme Ousmane Sonko lañ yor gis-gisu vision Ousmane Sonko la ñuy doxal xam nañ ne ñoom amuñu fa dara ñu bëgg ñoo diaboliser ci kanamu askan wi. mais Mimi Touré moo la gën a xam ne moom amul benn prérogative di bind président assemblée nationale di ko sanctionner ab député te loolu sax dafa nekk manque de respect ci assemblée parce que yow soxna bu mosoo gis ab parti politique. bu bind dara dem tribunal naan dafay attaqué lu ab juge te tribunal ni mu nekk institution noonu la assemblée nationale nekk institution député ya fa nekk noonu lañ nekk ay institution moom amul benn droit di bind président assemblée di ko sanctionné loo benn député mais liñ bëgg mooy xëy na seen xel mi ngi ci tas assemblée wala diaboliser assemblée bi loolu moo tax ndax assemblée bi majorité bi Sonko ko moom rek ñi bëgg koo diaboliser yii yëpp ci la bokk waaye maa ngi leen di wax daal TFM campagne diabolisation bi ñuy def ci man loolu ragaluma ko man ëpp ñu ma audience ëpp ñu may argument dàq ñu maa wax li may wax xam naa ko su doon diaboliser rek faale wu ma leen ndax su ma génnee lépp leer. d'accord waaye liñ bëgg mooy am lu ñu wax ba askan wi nangu ne man def naa faute suñu xëyoon rey ma fii wala ñu def ma dara su boobaa askan wi dinaa Cheikh Bara nag moo teg boppam loolu la ñuy jéem a préparer ci dañ koy jéem a légitimer faat giñ ma bëgg a faat la ñuy jéem a légitimer ci boppu askan wi te Sen TV ak TFM ñoo ko jiite. am na solo voilà loolu nag laa gis. am na solo ma ne dinaa génn wax ko. voilà. waaw léegi boo ci jógee nag nga dem ci yoon rek bu ko defee yóbbaale élément de preuve yu bëree bëri yi nga am ci yooyu dana ci am solo rawatina ki defoon poste bi wax ni il va mourir. poste baa ngi nii sama téléphone. waaw léegi yëpp da nga koy kooku mbokkum Diomaye Faye la mi ngi fii ci ministère yi di liggéey moo ma bind WhatsApp ne dana ne bientôt ma dee moo dem Walfadjri di ma laajtelu ba xam ñëw naa wala ñëwuma te bi mu koy laajte boobu émission bi commencé wul lan moo ko xamal ne man ñëwuma tey. d'accord te journaliste bi ma ko wax mi ngi foofu témoin la. sama waa koñ yi gis 4x4 yi ñëw gaare sama buntu jàkka ji di ma xaar témoin lañ. d'accord c'est bien. am naa ay avocat nag li ma war dinaa ko def. di wax encore une fois ñun politique Ousmane Sonko lañ ciy topp. képp ku mën a doon boo àndeek Ousmane Sonko dañuy ànd ak yow ba mel ne sam xar saa boo bàyyee Ousmane Sonko bàyyi nañ la te amoo loo mën a def bañ àndaat ak yow fii nag ku fi ñëw. nga doon président nga doon ministre koo mën a doon ñun dañ ñoo tabbu ngir ñuy contrôler l'action du gouvernement soo waree askan wi dinañ wax yaa ngi war askan wi su fekkee loolu mooy manque de respect président de la république kon ma xam ne kon député amatul ci Sénégal ab député bu fekkee mën na gis ñuy war aw askanam te ñemewu koo wax
wala ñiy préparé pour dal ci kaw askan Mimi Touré taxaw ci digg penc mi wax ko te ñemewuma koo wax kon loolu amatuma droit man lekk sama salaire député. d'accord waaw léegi nag Cheikh Bara xam nga yow jàng nga diine xam nga foofu laay jeexale nga baal ma da ngaa wax sànq sa biir wax ni yow ragaloo doo yokk xaw ma doo wut ay garde corps doo nangam mais yow da ngaa war a obliger sa bopp wut ay garde corps yokk sa sécurité wut yokk say caméra de surveillance parce que loolu diine moo la ko sant. am na ay caméra surveillance am naa ko may àndal koo xam ne sama chauffeur la moom laay àndal moom mën naa wax sama garde corps mais man may garde man la bu sifa yi moo may garde bëccëg gi man la bu fawse ni moo may garde guddi gi waaw mission 2050 bii Ousmane Sonko woote buy jeex fii la may fekk bu soobee yàlla Mimi Touré moom mooy dee wàcc man waaw mais nag lii muy def nii du teeman dinaa ko wax moom bu diggee Diomaye ne ko dinaa la fal 2e mandat mënu ko ñëpp xam nañ loolu politique bi mu yaakaar nag mooy intimider nit ñi di rey nit ñi di def ay sale boulot loolu xewi na Sénégal politique gu rey jeex na fi politique gu rey ay nit dafa jeex bu ma nee am argument yu mën a wax ba nit ñi topp Diomaye Faye na dem def ko askanu Sénégal en majorité 80% sénégalais yi Ousmane Sonko la ñu bëgg 2029 la ñuy xaar mu jot ñu fal ko loolu nag ku ko bëgg a dindi rey taxul nga am ci ndam dara taxul nga am ci ndam il faut mu arrêter li muy def te man duma ko ñuy rey nag te duma ko ñuy tëj timit loolu na ko xam. jërëjëf Ndiaye. waaw incha allah kon boog ci barke Matlabu Chifa yi wala boog. waaw Matlabu Chifa yi bëccëg Matlabul Fawzayni guddi. Matlabul Fawzayni guddi. waaw yal na la yàlla sàmm. waaw barke Sëñ Tuubaa ci barke ñaari xasida yooyu. te déglu ma soxna bu. waaw man Cheikh Sidi Makhtar ma yar. wax naa ci télé maag Macky Sall ba mu dem musuma woo ndax dama ko wax dara Bassirou Diomaye Faye dina fi nekk ba jóge fi benn araf wu ma ko wërta wax du ko dégg suma giriñ man du ma saaga du ma xaste du ma yàqub der mais dañuy politique nag mënuñu tere ñoom bu ñu defee li ñu def dinañ ko wax nit ñi bu ñu amul argument nag naan damay saaga man bu ma saaga woon jàpp nañ ma bu yàgg man rus na ma may wax samay kilifa ca Touba di ma dégg may saaga wala may wax leneen te émission bu ma def ki Sénégal gépp may seetaan kilifa diine yëpp may seetaan sëriñu daara yi imam yëpp may seetaan du ma saaga loolu na leer waaw ñoom seen télé boobu ñuy saaga bis bu set ñu woo leen man kenn musumaa woo war na leer jërëjëf Ndiaye yal na yàlla sàmm la incha allah amiin yaa rabbi jàmm rek ngay am bu ànd ak dogalu borom bi incha allah waaw Sifa yeeg Fawzayni rek. Sifa yeeg Fawzayni dinaa la yónnee Assane Meseret incha allah rabbi bu ko defee mu gawal la kër gi. baax na incha allah. aywa Ndiaye jërëjëf ñu yendu jàmm jërëjëf kon mi ngi noonu Cheikh Bara Ndiaye Assane xam naa ay kàddu bala ñoo tëj rek mu mel ni daal tudd na nit koo xam ne nag am na postam loolu moom lu leer la xam naa dana am nay avocat dana dem ci yoon. beneen bi ci des it mooy tudd na Mimi Touré ndax nag loolu yi information yi mu ci am ak preuve yi mu ci am lu mu ci mën a doon xam naa buy dem ci yoon dina yóbbaale yooyu yëpp dama lay bàyyi nga ñëw ci li nga dégg ci jàngatam 4x4 yee taxaw buntu këram fajar di ko xaar ak message yi ñu bind ak journaliste yi naan ko li la nar a dal laa la yërëm. waaw sant yàlla rek tey ñaan yooyu yëpp ñu bañ caa àgg. waaw yooyu yëpp daal yàlla buñ ci àgg kenn ku nekk. na yem fi mu war a yem. ku gis ni nit wax na la loo xam ne jaaduwul demal ci yoon. moo gën ngay wax ay nit dumaal leen ma jàppal leen ma rayal leen ma yooyu moom xewi na. waaw ak dumaal leen ma xam nga bu njëkk moom loolu mënoon naa am ay jamono nit tooñ la nga dumalu ko. waaw dumal tu xam ko duma wala nga fëgg lu koy martu loolu nag moom xewi na. waaw léegi jamono dafa xaw a kii mënoo taxaw fenn di def dara te nit fekku la fa. dëgg la buñ koy def loo daal bañal. d'accord voilà. mais na yokk sécurité am. doole ci Fawzayni ak moo fa kii. waaw dana ko yokk tam bañ a yaakaar ci kalaasu Baye Mbaye gi rek xam nga ñoom Baye Mbaye moom buñ nee yaa ñu daw. Baye Mbaye moom wax dëgg yàlla bu njëkk nag ba ko makee di arrêté. gars yi affronté nañ gars yi de dawuñu de Cheikh Bara waa këram yi duñ daw de. gisoo ko. waaw. waaw baax na yàlla baax na. léegi yow dama la faa bëggoon a yabal. saa yoo wàccatee. nga dem kër Cheikh Bara ba xëdd ba pare ba Cheikh Bara yeewu nga liggéey si. incha allah ma dem tey. ma wàccee ma dem tey. waaw da nga waaw boo wàccee ba pare. nga dem charge lay doon. ca kër ga charge lay mujj doon ca kër ga. non damaa bëgg mu wéttali Cheikh Bara. defut naa dañuy xëy ñu ngi yanu gardien bi yëpp.
macha allah alaaji. waaw mel ni lu triste la lu doy waar la. maanaam nga wax sa xalaat ci penc mi. amuñu benn argument yóbbu la ci justice wala. daal xëy na yooyu di am buñ sukkandikoo ci moom daal oto yi taxaw buntu këram ak 4x4 yi daal ak mbind yi ñuy bind. dafa mel ni am na lu ñuy wàcc moom. waaw idée moo koy jëlee ci penc bi maanaam même marde taali bu leneen amee it da ngay gën a suuxat idée ya rek parce que da nga koy gën a dëgëral. maanaam ay argument yu nit teg ci penc mi da ngay wut ay argument yu solide yu koy dindi. defe naa ni Cheikh Bara dafay ñëw di wax li muy wax bu fekkente ni bi am nga argument yoo xamante ni bi mën na ko dindi fajee ko ay argument mooy li gën a mën a convaincre askan wi parce que nit la kuy wax ci penc bi am lu mu wax ci penc bi su fekkee ne da nga jàpp ne lii muy wax méngoowut ak li nga xamante ni bi mooy li amit dafa am loo xamante bi teg nañ ko fi loo xam ne moom mooy lijjanti loola. nit du fajal boppam. donc ginnaaw moom am na yoo xamante ni bi am na ay soupçon yoo xamante ni bi gis na ko. li ñu koy conseiller rek mooy moom it mu dem ci yoon. bu mu yam ci yëkkati kàddu rek wax waaye bu fekkee ne dafa am yoo xamante ni bi gis nga ko. mu nekk loo xamante ni bi ba sa waa koñ am yu ñu xelmati. ba di la ko wax. li gën mooy nga dem ca yoon def li nga xamante ni bi tamit moo la warloo. donc loolu la parce que jàpp naa ni loolu mooy li nga xamante ni mooy li normal. donc lii mu wax nii nag ci penc mi aussi tamit peut-être mën naa am yu bari yoo xamante ni bi mën na ku ci nekkoon nit. doon làqatoo kii daal di ne peut-être que ni waa ji gis na ma ak def naa ni ak def naa na. maanaam génn wax gi tamit pareen saay day baax. léeg-léeg sunu politique yi sunu politiciens yi am na ci yu bari yoo xamante ni bii dañ koy def am na yu bari yuy xew ci monde politique bi yoo xamante ni bii méngoowut ak li war a am. waaw donc nag en tout cas daal bu fekkee ne Cheikh Bara wax na loo xamante ni bii. Mimi jàpp na ni Mimi waxal jàpp na ni lii. du lu wér. am na feneen foo xam ni jàpp naa ni fa la ko mën a régler. waaw. am na yeneen loo xamante ni mën na ko fa régler. mais comme wax nañ ko fii sax. président dina ko yëg. ndax moom jàpp na ni président yëgu te président comme day seetaan émission président daal yàlla na koy yëg tamit. waaw na ko yëg rek teel koo faj. teel a faj. ñu régler problème yi. defe naa ni loolu mooy li ëpp solo quoi. tabarkalla waaw loolu mooy li ëpp solo. parce que xalaat. mënee su ko. mais nag alaaji loolu lees war a lijjantal nag ndax gis nga Sonko mi waajane woon bu génnatee ma def ko nangam. xam nga loolu ba après. fa la jaare daanaka naax saay. waaw yooyu nag li muy am bari na de diw bu génnee ma nangam ko. te fekk mais xam nga kii moom waxut kii moom de Cheikh Bara dafa am ay soupçon rek. ci li xew. non am na ko def poste. dégg nga ki def poste dégg nga nee na daf cee taftal ne politiquement. comprendre maanaam loo xam nee na loolu la ko raxase mais le fait que mu dindi ko moo tax mu suspect léegi. parce que le fait que mu supprimer ko rek. léegi Cheikh Bara day wax ne lu tax mu koy dindi. waaw politiquement la parce que bu dee politiquement la soxlawul mu koy dindi waa dëgg la. mais le fait que mu daal di koy dindi loolu kii la indiwaat nga fi tamit fàttali nga journaliste bi ne ko woon li ko war a dal. waaw yërëm naa ko ci li ko war a dal. xam nga loolu aussi tamit wax la ju garaaw. joo xamante ni bi wax na ko. donc yooyu yëpp bu ko dajalee ak li nga xamante ni bi seen waa koñ wax nañ ko ne ko am na oto yoo xam ne gis nañ leen. fii. ci heure sàngam ak yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne bi mën na dem daal de yóbbu mbir yi. te na bàyyi jàkka ji ba jamono neex. waaw jàkka ji na ko bàyyi ba jamono julli fajar gi. waaw na jullee këram. waaw na jiite ko kii julli sa kër te moytu volontaire yi. bul jullee ci boolu volontaire yi. Cheikh Bara jiitalkat yi ak ñoom bàyyi mbay ba jamono neex. waaw ba pare nag téye faw sëy ni yàlla na yàlla def xam nga sëriñ bi ba muy ñaanal équipe ba. bañ dugalaat. dañ leen maay aar équipe bi waaye góol bi nay plongé. léegi nag yoral Fawzey ni ba pare tey jullee ci kër gi. waaw tey moytu loolu dana ci baax. waaw loolu dana ci ñu ngi koy ñaanal nag bu baax a baax. yal na yàlla sàmm ko jàmm yàlla rek moo mën a sàmm jàmm. yàlla na ko yàlla sàmm. waaw alaa inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxsanuun loolu moom yaakaar nañu kon amoo tiitukaay bàyyi looy tàggoo ñu ngi jégalu nag Walfadjri dépassé nañ ñun 20 minutes waaye yaakaar nañu jël nañ seen journal. li tax ñu dépassé mooy ak waxtaan yi fi mu tolloon. xanaa di sant ñëpp di leen gërëm. alaaji. waaw ñuy joxante di. Baol Média weesu na rajo muy YouTube wala Facebook image bu set te leer te méngoo ak jamono foo mën di nekkee ci biir réew mi ba bitim réew
Bawal Média FM moo nga ca biir Bawal Média FM image bu set ta leer ci déglu bu set ta neex ànd ak qualité son bu amul fenn Bawal Média daal lii da ko def ngir bégal ay auditeurs am ba ci ay auditrices am waaye ba bitim réew ñu mën a xam ne rajo bi mooy rajo bi askan bi taamu. Bawal Média FM 88.5